asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax Ramadan mubarak alayna wa aleykum di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. koor gi yal nañ si yàlla defal tawféex, yàlla nangu ñu si suñu bépp jaamu yàlla faj ci aajo yëpp. bépp aajo boo xam ne nit mu ngi ko am yal na yàlla faj ko, moo xam feebar la, moo xam am la, moo xam tekki la, moo xam diggante yu neex yi la, yal na yàlla saafara lépp incha allah. tey nag si lu gaaw rek dañuy ñëw jox leen secret boo xam ne dafa jëm si wàllu limon nag dafa bëri ay secret yi si nekk. xam naa dañ leen siy jox yi nga xam ne si ne gii xamagum neen ko. am na si yu bëri yu ñu si xam, waaye vidéo bi day xaw a gudd, dañ leen si jox ay tuuti rek incha allahu rabbi. mu ngi commencé si ñi nga xam ne dañoo bëgg seen loxo yi dañuy bënn, ñu bëgg di téye xaalis, ñu bëgg itam xaalis bu ñu téye xam ni ñu koy dépensé. ndaxte am na ñoo xam ne dañuy am mais seen am yi duñu xam fa leen ni jaar. xaalis bu ñu téye day tasaaroo, duñ mën a denc dara, fu ñu toll ñu ngi am ay problème. kon ñooñu ñoom la ñuy ñëw tey incha allahu rabbi, ak tam si wàllu cat ak bët ak làmmiñ, ay def-def ak yu demee noonu. boo ko defee danañ si ñëw incha allah. kon soo bëggee yàlla di la dimbale ngay am xaalis bu am muy tegu sa loxo, te itam xaalis di la yomb, da ngay fexe nga ut juróom-ñaari limon wala ñetti limon. ñetti fan la wala juróom-ñaar, yaay xool loo si mën. saa boo xëyee balaa nga wax ak kenn da ngay jël benn limon nga mel ni ku koy boxam sa loxo bi, mais boo koy boxam sa loxo bi nag da ngay ñaan sa soxla, dégg nga. boobu balaa ngay wax ak kenn, boo xëyee rek balaa nga wax ak kenn def ko, jël boxam ko sa loxo bi di ñaan sa bëgg-bëgg, li nga bëgg yëpp ñaan ko si, jël am foo ko teg. nga def noonu ba mat ñetti fan wala juróom-ñaari fan. soo paree nga jël limon yooyu noonu ut foo ko sànni, nga sànni ko fa. mbir mu am solo la. beneen bi itam mooy bu fekkee ne da nga am sa xaalis bañ xaalis bi saw, bañ xaalis bi di maanaam yàlla di ko gën a ful, muy gën a yokku, wërsëg bi di gën a yaatu. fexeel ba fi ngay denc xaalis wala fi ngay denc say bagage wala say bien, jëlal benn doomu limon nga def ko fa. bu doomu limon bi demee ba xam ne dafay waaj a wow koŋ, di waaj a yàqu, dafay wow daal, day wow. bu ko defee nga jël ko sànni ko, remplacer ko, defaat si beneen. loolu mbir mu am solo la. beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy faral di am bopp bi métti. képp ki faral di am bopp bi métti, utal xobu limon, moo nekk seen biir écran bi noonu. 99 xobi limon ngay ut, nga dëbb ko ba mu mokk, nga ut cuuraay bi ñuy wax mu ñànkaase, nga boolee leen. xam nga da nga ko dëbb ba mu mokk ba mu nekk sunguf, nga boole kook cuuraay bi ñuy wax mu ñànkaase. su ko defee nga def ko sunguf di ko suuroo. boo koy suuroo nag da ngay ubbi sa gémmiñ gi, dégg nga. su ko defee lu jëm si wàllu ñi nga xam ne seen bopp yi day métti, dañ leen si dimbali bu baax a baax. beneen ba, loolu sax dañ koy defar, am na si bëri ñu koy defar di ko teg fii. beneen bi leen bëgg a jox mu jëm si wàllu cat ak làmmañ ak liggéey ak yu demee noonu, nga xam ne nit ñi dañ koy def. da ngay ut 99 xobu limon, nga ut 99 puso wala diggu sump, nga boole ko ak juróom-ñaari socc yoo xam ne xamoo kan moo ko moom, yoo xam ne da nga koy for. am na ñu koy faral di am. su ko defee da nga koy boole ndoxu géej nga baxal ko. soo ko baxalee ba mu bax, nga teg ko bàyyi ba mu sedd, nga jël ko sangoo ko benn yoon rek baax na. bu ko defee lépp lu nekk ko sa yaram bi dana dañ set wecc, dégg nga incha allahu rabbi. kon mbir mu am solo la. dana la dimbale si sa côté yaram, dana la dimbale itam si côté ubbeekaay. kaaraange la, ubbeekaay la. kon tey si loolu la ñuy yem. xam naa ne incha allahu rabbi fan yi dinañ si ñëwaat, indil leen si gën a yaatu. ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.